heure bii ñu ngi ci 21h et quelque oto yi ñoo ngi nii di roñ suuf bi ak xeer yi di génne kon boo leen xoolee ci lii nii tamit ngeen am xel bu dal rek liggéey bi démarré na dafa mel ne pareegul pour taxaw donc kon marché Sandaga bi lañ nekk nii ba léegi ak yéen wax naa leen seen ak leen di toppal programme ba mu jeex.